waaw fuñ tolloon sax waaw fii mooy arrêt bus la mooy bus yi rek ñoo am droit di taxaw voilà bus yi rek ñoo am droit di taxaw fii maa booy jaru ko dama koy dugal après ci biir waaw léegi bii mooy bus yi rek ñoo am droit di fi taxaw n'est-ce pas boo ñëwee ci fii ñaari flèche yi moom la ñuy wax flèche de direction maanaam da lay dimbali léegi boo seetloo fii 2 voies la yoo xam ne dem la mais benn voie mooy ñëw voilà nga xam nga nee nañ booy dem toujours droite ngay féete léegi bii mooy pour dem ak bii léegi bii bi nekk à gauche boobu mooy pour ñuy ñëw kon 3 voies la mais ñaari mooy dem benn bi mooy ñëw kon fii boo xoolee ñiy dem mën nañoo doubler mais ñi ñëw mën nañoo doubler ndax benn voie la n'est-ce pas léegi nag deuxième voie bi pour doubler la ak pour boo bëggee jàdd sa côté gauche n'est-ce pas boo bëggee jàdd sa gauche comme nii bu mel nii boo bëggee jàll sa gauche doo nekk fii ngay ñëw n'est-ce pas mais nag bu amee oto buy ñëw côté bële da ngay xaar mu jàll ndax moom moo am pilote n'est-ce pas ndax dañ na ñaari oto bu ñu jàkkaarloo kii bàyyi voie fekk keneen ki amatul pilote te kon kii buy jàdd moom mooy fekki te ci voie kon day xaar ba mu jàll mu doog a jàll n'est-ce pas voilà léegi fii boo ko gisee fii nii trait bu weex bi moom la ñuy wax ligne continue foo ko gis mooy dañuy tere doubler mooy trait bu weex tàll bii nii foo ko gis rek mooy dañuy tere doubler fi mu nekk nii nag ci virage la ndax virage dañuy tere ko doubler ci virage trait même bu nekkoon fii tamit ci rebord bi fii tamit dañuy tere nga wàcc nii jëli trait bu weex bi bu nekkoon fii la nekk mooy dañuy tere nga wàcc nii n'est-ce pas voilà kenn du ko traversé moom trait waaw moom la ñuy wax ligne continue boo ko gisee mooy dañuy tere nga doubler boo ñëwee ci bii trait bii ak bii ban moo ëpp ñaari trait yi ban moo ëpp bii ak bii ban moo ëpp voilà léegi ñaari yi ñoo tolloo mais diggante ñaari trait yi ak trait yi lan moo ëpp espace yooyu ñu ne la foofu rek nga am droit bu nekkee espace bi moo ëpp trait yu weex yi mën ngaa moom la ñuy wax lii discontinue n'est-ce pas kon fii ñii dem mën nañoo doubler ñii ñëw mën nañoo doubler boo ñëwee fii nag ñaari flèches yi la ñuy wax flèche d'avertissement wala flèche de rabattement flèche d'avertissement moo nekk nii flèche d'avertissement wala flèche de rabattement moom boo ko gisee rek da lay wax ne yaa ngi dem ci ligne bi nga xam ne day tere doubler ligne continue bi moo nekk nii waaw da lay avertir quoi pour boo ko gisee bala ngaa yegg ci premier flèche bi da nga war a tafu nii sa droite xam ne mënatoo doubler léegi nii rek nga mën a jaar doubler moom mënatul nekk waaw lii la ñuy wax flèche d'avertissement boo ko gisee rek mooy yaa ngi jëm ci ligne bi nga xam ne day tere doubler moo nekk nii gisoo ko nii gisoo ko lu ci ëpp ci virage day nekk gisoo ko léegi nag nii ngay jaar léegi moom doubler mënatul nekk n'est-ce pas voilà te bu ñu jógee foofu dañu ñëw fii dañoo jël ñaari lignes yi ñu boole leen bii nga xam ne dañuy tere nga doubler ak bii nga xam ne mën ngaa doubler ñoom ñaar lañ boole mooy ligne mixte moo nekk nii ñu ne ñaari lignes yi bu ñu leen boolee moo nekk nii xam nga fii dañoo boole ñaari lignes ñu ne ñaari lignes yi bu ñu leen boolee yow bi la gën a jege côté bi nga féete li mu santaane loolu ngay def waaw léegi weer yi ñii dem fan la ñuy féete ak ba xam mën nañoo doubler ñuy dem à droite. waaw ñoom ñooy doubler. ah ñoom ñooy doubler. mën nañoo doubler waaw. waaw ñuy ñëw ñuy ñëw ñoom ñooy doubler. voilà ñu ñëw mën nañoo doubler affaire bi nekkul lu compliqué wala c'est très simple parce que si bi gën a comprendre dafa jàpp sa en tête pourquoi bu mu ñëwee naan ko laaj. voilà bii ligne mixte la toujours yow fi nga féete rek li mu santaane loolu nga nekk ñi nekk fii ñiy dem mën nañoo doubler ñi nekk fii ñuy ñëw mën nañoo n'est-ce pas bu ñu jógee foofu bi tamit même chose la bu nekkee trait bi ak kii bi ñoo tolloo mënoo doubler
bu nekkee nag trait bi moo ëpp espace bi tamit mënoo doublé kon fii rek nga mën a doublé fii ak fii ci kaw foofu rek nga mën a doublé n'est-ce pas voilà léegi buñ jógee foofu ñu ñëw ci waaw bii def nañ ko dañu ñëw ci bii n'est-ce pas bii fii en noir fii mooy voie normale bi fi la oto yi war a jaar mais en vert moom la ñuy wax bande d'arrêt d'urgence pour boo amee problème dañ la may nga taxaw boo amee problème dañuy tere nag nga fi dawal sa oto du pour dawal oto pour en cas de problème nga mën faa taxawal oto bi dafa sauvé oto bi dafa crevé dafa am malade ci biir mu laaj taxaw yooyu yëpp mën na nekk oto bi day commencé di tàkk wala muy saxaar yooyu yëpp mën na nekk mën ngeen faa taxaw n'est-ce pas mais nag bu laajee benn nit génn côté passager lay génnee te kenn nit doy na bu nekkee ne li ngeen soxla kenn nit rek la laaj jarul ñëpp di wàcc dugg ci biir tëli kaw tëli kenn rek mooy wàcc arrêté beneen oto abu ko kirij wala ñaan ko ndox def li muy def yéegaat ngeen taal ngeen def bu nekkee nag dafa commencé saxaar wala muy tàkk yu demee noonu yéen ñëpp da ngeen di wàcc oto bi dem fële ci gannaaw si waaw ci barrière bu mujj n'est-ce pas voilà kon loolu la bi mooy bande d'arrêt d'urgence boo seetloo moto yi rek ñoo kii bi jaar borom moto yi ci tëli xam nga fi la ñuy jaar mais oto yi moom dañ leen koy tere boo seetloo gis nga trait bi moo ëpp espace bi mooy oto yi mënuñu ñëw nii suñu ne dañu am problème waaw mooy bande d'arrêt d'urgence léegi boo ñëwee ci bii nii rek la tëli bi di mel couleur yi c'est pour nga xàmmee fii ak fii ak fii ak fii moo tax muy am ay couleur léegi fii en rouge mooy voie normale voie normale léegi bu nekkee fii en vert mooy pour les véhicules lents mooy oto yu yéex yi bu ne oto yu yéex yi nag mooy oto yi nga xam ne nii dañuy daw bu bëree ba bëri 60 kilomètres lay comme lu mel ni tracteur ñuy bay tool wala lu mel ni oto ñu ngi kii ko suuf di sotti ci camion yi xam nga ñoom seen pneu yi nii la tool mënuñu daw lu bëri ñoom fii la ñuy jaar ci këli ndax buñ jaaree fii dañuy tardel ñoo tax ñee mooy oto yi nga xam ne dañuy daw 100 jëm kaw léegi oto yu yéex yi fii la ñuy jaar mais pour boo amee problème toujours moo mujj mooy gris mooy bande d'arrêt d'urgence waaw moom toujours moo mujj foofu ngay dem ba régler sa problème n'est-ce pas fii mooy oto normal yi fii oto yu yéex yi fii pour boo amee problème ah carré non mais télé bi du am peinture de léegi nan ngay xàmmee ñaari waaw nii nga koy xamee rouge bi fi mu nekk nii ah am tëli bi amul vert. ni mu mel nii fi mu nekk nii fii mooy voie normale da ngay xool ci yii tamit gis nga yii xam nga dafa yaatu nii dijj mais boo xoolee trait bi moo ëpp espace bi loolu mooy ñii mënuñu ñëw nii ñii mënuñu dem ne toujours da ngay xoolaale ci trait yi bu espace bi tuutee rek mooy mënul nekk mënoo ko chevaucher fii tamit même chose gis nga boo xoolee espace bi trait bi moo ko ëpp kon fii tamit mënoo dem fee bu nekkul ne da nga am problème n'est-ce pas. ñii mën ñoo ñëw fii ñii mën ñoo dem fii. waaw ku nekk day yem place. léegi kon balaa fi amul double. non bokkul de fii mooy pour oto yu yéex yi. waaw ñoom xam nga doublé wuñ kenn. ñoom fii la ñuy jaar en vert fii lii moo leen séparé kii ngay xool fii ak fii mooy diggante bii la ñuy jaar ñoo ko mooy yu yéex yi mais fii mooy oto yi nga xam ne ñoo ngi daw normal ñuy daw ay 100 jëm kaw. léegi kuy daw normal bu amee urgence day doublé voie bi pour dem fenn. da ngay doublé ban mais fii 2 voies la. fait deux fois. gisoo leen ko nii. gisoo ko nii benn ngi nii benn ngi nii gisoo trait yu weex. mais sànq wax na comme ça tamit. nit du mos a doublé côté droite quoi. non non double. dafa ne woon pour nga mën a jóge nii doublé nii. non non dañ koy tere. mais gisoo lii fait deux fois. lii yow moo lay tere nga ñëw nii kon même booy doublé mënoo ñëw nii n'est-ce pas. en fait question bi mooy kii toog ci voie normale yi. waaw moom bu amee oto bu gaaw la mais bu amee urgence. waaw. ndax day jéggi voie lente boobu noonu. voie pour voiture lente bi ndax da koy jéggi dem ci bande d'arrêt d'urgence. non mënu koo jéggi ndax moom am na fu mu war a jaar mu ngi ne deuxième voie baa ngi ne foofu lay dem mu doublé à gauche
Soxna Bantare. fii 2 voies la. Soxna Bantare. maanaam tey yoonu mag bi la quoi. bu fekkee nee na bu soxlaa di dem Bantare si voie urgence normale bu dee am benn moment bu demee bu nekkee. bu dee ba même bu benn moment waaw. mu bëgg dem si Bantare d'urgence. waaw pour la muy bëgg a dem foofu te foofu du yoon. bu amee urgence. non nekkul affaire ay urgence ñu ko yàq affaire yi du demee noonu nekk ku nekkul rek boo nee yow da nga am urgence nga jaar kii na moom dafa am urgence bu bëgg faa jaar kenn tamit. non mais yow comme boo dem si voie normale bu oto bi commencé chauffer waaw ñu ngi def. waaw bu oto bi commencé chauffer. waaw da ngay wàcc nga dem ci kii da ngay wàcc nga ñëw fii. da nga ne woon train bi nii kenn du ko départ. mais fii mënoo fii ñëw te jaaroo fii tamit loolu dem nekk loolu question sax. léegi am na la ñu laaj par exemple. mu doon laaj boo newoon ci boo newoon ci voie mag bi. comme ça boo newoon voie normale. waaw nee nga bii kenn du ko jéggi n'est-ce pas. waaw su léegi nekkul ne da nga am problème. waaw maa leen wax waaw. dama ne la fii dama ne fii boo amul problème non ban laa wax sax. waa bii bande d'arrêt d'urgence wax nga moo nekk nii. ma ne la boo amul problème mënoo faa dem. ok xam nga ci dëgg la bokkoon boo amul problème dañ nga wax boo amee problème nag loolu day day ndax il faut nga dem foofu n'est-ce pas foofu loolu bokk ci quoi mais bu nekkee yow amoo benn problème dala neex rek nga bëgg nekk di def gauche di def droite mënu nekk n'est-ce pas waaw kon léegi kii boo nekkee fi tamit boo bëggee doubler dafa des na beneen voie fii 2 voies la yoo xam ne dem la mais sans unique la quoi ah ah léegi man dama bëggoon xam benn affaire maanaam comme train blanc waaw bu ñu ëppee fii nii maanaam seen espace seen diggante bi. bu fekkee train blanc ñoo ëpp seen diggante bu ñoom. très blanc yan moom comme fii. waaw moom ku fee ne. moo bu gën a dee dafa yaatu bëgg a wax waaw dafa bëgg a wax ne par exemple yow mën nga jaar fii uniquement pour taxaw cas d'urgence. waaw cas d'urgence bu cas d'urgence la boo amee problème la ñu am ok mais à chaque fois boo gisee train mag yi blanc yi ëpp diggante bi rek loolu lay jëm si ñaar maanaam mën nga taxaw foofu en cas d'urgence. déedéet train yi mag yi waaw. boo ko gisee mooy mënoo dem fii bu nekkul ne da nga am problème bii tamit gis nga ko nii xam nga train bi moo ëpp espace bi loolu mooy ñii mënuñu ñëw fii di fi daw xam nga des fois da ngay am maanaam comme ni nga waxee woon train blanc yi. dañuy tolloog espace bi si diggante bi. léegi waaw mooy wane ni yow doo mën a jaar côté bi. voilà comme ni nga wax. fii nag train bi moo ëpp sax espace bi xam nga da nga ne tolloo mais fii nag tolloowul train bi moo ëpp sax espace bi loolu mooy kii ñii mënuñu ñëw fii ñii mënuñu ñëw fii kii bu amee problème day dem gaare fee kii bu amee problème ci lay doog a ñëw gaare fii régler problème leer na léegi voilà léegi dañuy